rawatina sax ci ëttub taskatu xibaar jàppoo ne tey jii nii ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñi nga xam ne ñoo bëgg réew mi war nañoo xoolaat li nga xam ne mooy seen taxawaay ci wàllum penc mi ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati. man de dama jàpp ne kàddu gi ma waxoon sànq rek. banati la kenn ku nekk am nga sañ-sañu far fu la neex. waaw te am nga ci sañ-sañ démocratie moo la ko may. gis nga njiitu réew mii fi nekk di Macky Sall yàgg nañoo wax fii ba nit ñi jàpp ne waaye kii lu ko Macky Sall def mais dama jàpp ne ak lu ko nit mën a waxal kenn ma sa dégg ma wax kàddu gu ñaaw jëmale ci nit. mëstaam muy ba muy wut ak bi mu amee non lépp a ngi fi. man kay dama lay déglu. non Sassim dama lay déglu kay dama koy assumer maa ko wax. dama lay déglu bu baax. kenn ma sa dégg mu xas Ablaye Wade mësu koo saaga mësu koo wax kàddu gu ñaaw ba tey mu jot ci li mu jot. te mësul wax ku leen door fayu leen. kan ci moom Macky. loolu Ablaye da ko njëkk a wax de. damay laaj rek. Ablaye da ko njëkk a wax de. ay demal bismillah. bu policier jëlee seen liif jël leen seeni welo. waaw jël ku leen door fayi leen. dóor kenn bind ko ci constitution bi nangam. waaw loolu kilifaam patron Ablaye da ko njëkk a wax. waaw moom waxoon na bu kii ñu délogé ko palais. kan ci Macky Sall musul wax loolu. non waxuma saaru politique yooyu. Sonko barki Dembo Ndiaye toujours li muy wax mooy Macky Sall force ko fiy jëlee. dañ ko war a fekk ca palais ba nangam ak nangam duma ko. parce que nee na yooyu moom politique c'est yëpp a ko yëpp. parce que Macky Sall xamul raay mais kaddu yi ma bëgg a wax mooy dem bay personnaliser jëmmi nit ki. pour man booy wax institution bi nga war a waxal. par exemple discours yu irresponsable yooyu maa ngi koy tàmbalee ci kaddu goo xam ne Ousmane Sonko ci boppam moo ko waxal boppam. mu ne milliards yii nga xam ne moom la fi ñi fi nekk prochaine manifestation bu ngeen tojee seen kër yi di ngeen fa gis ay milliards yu dul jeex mais loolu waxu kilifa la loolu lu muy tegtale. non li muy tegtale ni nga ko déggee la oustaz. déedéet mais waru koo wax. ni nga ko déggee la oustaz sabar may ma. non sabar may naa la mais loolu dafa war te génne ci gémmiñu ku ñuy déglu te wóolu ko lu mu bon man bokk naa ci ñi nga xam ne Ousmane Sonko jàpp naa ne ku rafet jikko la. jàpp naa ne ku baax la mais am na ay discours yoo xam ne xaaruñu ko ci Sénégal ci ku ñuy giñ dëmb ngay soccoo yellu liir nit koo xam ne dañ ne yow foo yëkkati sa kàddu fin na ngay woote mais waroo tudd baatu bu ngeen tojee seen kër yi te toji kër amoon fi événement mars 2021 soriwul. Oustaz nag yaa ko taal nañ fi ay kër. yaa ko déggee noonu sabar li may wax ni yow la gën a leer. déedéet noo leer Oustaz yaa ko déggee noonu. mars 2021 fii nga toog journaliste nga traité nga information yi bu dul jeex. toj nañ fi ay kër taal fi ay kër. ngir moom. kon moom bu dikkaatee taxaw naan bu ngeen tojee kër yi fekk fa lii c'est-à-dire lu mu bëgg a wax. li mu bëgg a wax kon dañoo war a tojee ay kër. li mu bëgg a wax mooy que ne ñooñu boo demee seeni kër fekk fay xaalis loolu rek la. la lecture elle est simple lan moo ci indi baatu bu ngeen tojee seen kër yi. waxin la sànq kon dañoo war a toj seen kër yi yaa ko sànq waxin la. sabar. waxin la mënoon naa tey bu ñu sàccee. bu ñu sàcc seen kër. non bu fa sàcc duggoon tamit ñu fekk. non yéen militant Pastef yi. saa sax il faut ngeen bàyyi seen yi mais gis nga loolu ak lu ñu bëgg Ousmane Sonko ak fu ñu ko mën a tegit nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg. am na discours yoo xam ne xaaruñu ko. ci njiitu réew. xaaruñu Ousmane Sonko taxaw naan Macky Sall dafa naafeq. xaaruñu ko ci moom parce que baat la bopp waroo koo wax képp koo xam ne ab maanaam d'accord nga ne ab jullit la. te yaakaar naa d'accord na ne Macky Sall ab jullit la. gis na ko muy julli gis na ko muy woor. gis na ko muy jaamu yàlla. baat yooyu dafa ëpp moo tax ma ne liñ naan naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko déggee. dafa am baat yoo xam ne boo ko faral di dégg ci waa Pastef wala nga di ko dégg ci seen rassemblement yi mais Sonko ci boppam moo war a njëkk a yar ay kàddoom mais yow sabar lan mooy yow forcément Ousmane Sonko nga war a àndal. waaw léegi Oustaz nañ bàyyi may ma ñëw mais ñëwal ci actualité bi xaar ci laa jëm si. ci Cheikh Bara Dolly mooy actualité bi. foofu laa jëm. ayca foofu laa jëm. non wiiri bi kay laay bañ. lan mooy forcément yow tey ji dangaa war a toog ne Ousmane mu sell mi nitu yàlla la wàlliyu la ku baax la ku sell la boo waxee contraire bi tey nga dee. waaw mais sama bëgg-bëgg sama nit la dama koo bëgg. waaw man dama par exemple ni ma bëggee Matar Sall. waaw dama ne. yaa ngi dégg Matar Sall mu sell mi am naa droit. waaw ñoom tamit am nañu ni nga amee sañ-sañu ni nga amee sañ-sañu ñoom am nañu sañ-sañ màggal seen kii. ni nga amee sañ-sañu bëgg Matar Samb mu sell mi. waaw mais noonu la keneen amee sañ-sañu bëgg Amady Ndiaye mu sell mi. te ñoom tamit noonu lañu amee sañ-sañ bëgg Ousmane Sonko mu sell mi. yow ni nga bëggee Matar Samb mu sell mi ki bëgg Amady Ndiaye mu sell mi war la cee saaga. déedéet du yoon. malheureusement moo fi am. du yoon. malheureusement moo fi am te yow xam nga ni moo fi am. non dama d'accord ak yow ci li nga wax ne loolu. léegi ma ñëw ci beneen discours bi. dama tiim ni benn texte boo xam ne
waajooju nga wax léegi mooy Cheikh Abdou Bara Dolly moomu laa koy jàngal. maamam sëñ Touba ko bind. acca bismillah. ci ay teggin. loolu am na solo bismillah. daf koo bindal ne ko. yéen ñi aju ci man yéen jullit ñi aju ci man. maa ngi leen di dénk ngeen bëril ay teggin. ndax ay teggin du leen wommat jëmee leen fudul fu baax. alaykum bi kasratil aadaabi fa innaha jalibatu sawaabi. ne leen lu ngeen bëri xam-xam. lu ngeen mën a discours. lu ngeen rëyu làmmiñ lu ñu leen mën a déglu lu ngeen mën a mobiliser mbooloo ak lu mu bëri bu ngeen di wax te tegu leen ko ci ay teggin fin na képp la leen di jural nii la ko bindee fa kasratul hilmi bi xayri adab jaalibatun ilal asa wa tahab. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne isa lam tastay fas na masid nee na ko amuli teggin defal loola neex. sëñ Tuubaa tekkee ne man faxala ma shaa laxiya ma saa ko def loola neex te seet loola naqari mu tekkee ne moom ay teggin waxoo fi daare ne xayru kansi mooy ngën gi tedd nga loo xam ne dees na ko cëréew ci àddina wa xayru mahtaza bihi suinsi mu tekkee ne wa yuy jibul mataala dal jidaani dafay waral tagg wu rafet ci sa entourage ci say dëkkandoo ci say ñoñ ci ñi la wër ci ñi la bëgg ci say soppe daan ne kamaa yu baxidu ani niiraani daf lay soreele musiba mooma nag sawara ci la bokk. mu tekke ne rafetuk askan dana nëbbal nit ki rafetuk teggin dana nëbbal nit bonuk askan. Cheikh Abdou Bara Dolly nag dama jàpp ne dafa juumati. non dafa juum rek. non juumati parce que lu mu yàgg a wax la. xëy na kay lii moom day daj dëpp gi yàgg ngaa siifut discours am saaga wax lu bon wax lu ñaaw te man dama jàpp ne dafa am lu ma la waxoon fii ne la député yii ne Touba lañ jógee sant Mbàkke ñoo yées ci législature bii ci jikko ju bon. déet waay oustaz. waaw te pourtant ñoo waroon doon exemple yo foofa ñu ne santu Mbàkke santu si santu Ñas fii Sénégal day influent na ndax ña ko sant ay kilifa yu sell lañ kon lu dagge ca ñoom rek da nga leen war a mën a roy ci jikko. malheureusement ñu dem assemblée nationale yées gën faa bon ña nga xam ne sant ñu noona. déedéet oustaz waaye yow tamit. xam nga lu tax affaire bi jikko la sëñ Touba jàngalewu ko te dafa am loo xam ne noonu l'islam bi mi ngi jóg taxaw di xool lu mën a jame nitu diine gi. ki dagge ci sëñ Touba wala ki dagge ci Alaaji Malik wala ki dagge ci Baye Niass wala Seydina Limaam wala Seexu Canaba wala keneen mais dafa war a wane bon exemple. sëñ Touba dafa ñaanoon wahab lana duriyatan tudimu alhamala saalihu yaa xadimu duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu loolu la ñaanoon yow yàlla may ma sët yoo xam ne dañuy baax di jëf-jëf ju baax di wax lu rafet di yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam di boole aw nit yar seeni kaddu malheureusement yaruñu seeni kaddu ba tax na saa suñu yëkkatee seen kaddu rek lu mën a taalum réew ku mel ne Cheikh Abdou Bara Dolly nag lii mu def nii sanction bu diis moo ko ci war a topp moo ko ci war a tegu. mais magam bi bokkal géeñoo jéggalu na oustaz tamit njuumte la rek. non xam nga am réew dafay toll foo xam ne gis nga lii Cheikh Abdou Bara Dolly wax suba bu ko Mamor Mbacke mii toog di wax ak yéen bis bu ko waxee ma saaga président wala ma saaga genn kilifa wala ma saaga kenn ci Sénégal nañ ma jàpp nañ ma duma nañ ma yar te maa ngi ñaan bu sama genn kilifa def intervention. mais oustaz am na ñeneen ñu wax am na ñeneen ñu wax tey lu ni mel di saaga te kenn kiiwu leen. non parce que non kaa yi bokkul. lu leen wutale. dafa am loo xam ne bu ñu ko seetaanee ci am réew xam nga ki làqu ci ginnaaw internet am làqu ci ginnaaw kalaaweem di saaga di wax lu ko neex di nëbbatu xamuñu fu mu nekk bokkut ak ki ñëw taxaw ci public bi ne maa ngi nii xas président saaga ko. boo xamee fu mu nekk bay photo ak moom nag. non attends xaaral ma continuer ci lancé boobu ma nekk. bala mu may jax waaw nga téye boobu tamit dégg maa ngi ñëw. waaw dama ne président jëlal président nga teg ko defee jëlal en tant que jëmmi Macky Sall nit la magom jëmm la kilifa la dafa ami doom ami rak responsabilité ak njaboot ñooñu di ko déglu jox ko worma mais bu dul dara jëmmi turu Macky Sall moom ci boppam jëmmi nit ji da nga ko war a wormaal loolu d'accord naa ci te sëñ Touba nee na ab jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax moo ko wax nee na jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci ab làmmiñam ak ci ab loxoom mais en tant que nag institution ñu ne président de la république yow nga fal ko man ma fal ko keneen fal ko mais kooku war nga koo mën a wormaal ndax suba yow bëggoo doon président ndax suba bëggoo ñu fal la ndax li nga koy yekk nii bëgg nga ñu la koy yekk te ku ne xam ne la ñu wax ay fen la ay kàcc la
kan moo dugg bureau président xanaa man Mame Mor Mbacke man personnellement man mu xeebu mu suufee mii sama kër xanaa aar naa ko sécuriser naa ko xanaa bala fay xew kenn du ko yëg moo xam samay julli la moo xam samay njuumte la kenn du ko yëg mais rawatina président de la république kan moo am accès fa mu nekk bay taxaw naa lii la fa def même boo fa amoon accès ba loolu la fa def amoo sañ-sañu wax ko wax ga ci boppam muy que ça soit Cheikh Abdou Bara Dolly Mame Mor Mbacke Galaye Ndaw ak ku ko mën a wax dañ laa war a jël teg la ci yoon yar la sanctionné la sanction bu métti ba bu ëllëgee doo ko defati ku la déggali dootu ko defati parce que lii bokkul ci liy defar am réew sabar wala kaddu yi nga xam ne tamit am réew ministre bi yëkkati na ko tey tamit ci laa jëm Yankhoba Diattara waa ci laa jëm Ousmane Sonko xam foofu nga laa kaddu yooyu tamit du sabar am kaddu réew kilifa am réew kilifa yi saa suñ demee bay yar suñuy ndaw ci ku la neex saagaal waxal lu la neex maître El Hadji Diouf jaar fee saaga wax lu ko neex tey kan la nu mu tuddati Yankhoba Diattara waaw démb Cheikh Abdou Bara Dolly la woon suba kan ak kan buñ demee bay yar ndaw ñi ci saaga ba tax na internet lii may wax nii sax am na ñoo xam ne ña ngay saaga mais yooyu man intéressé wu ma mais réew moom fan la jëm réew moo xam ne kenn amul sañ-sañu yëkkati sa kàddu wax ne lii laa bëgg wala nii laa ko bëggee wala kii laa àndal ñu ne la tey nga dee dañ lay xes dañ lay saaga yaa bon yaay naafeq yaay nit ko bon sawar a nga jëm mais loolu fu ñu ko bind réew moom fan la jëm te pourtant ñi ñuy éduqué ci yooyu mooy ñiy wax ne ñoom ñoo ñu war a jiite ñooy xasante ñooy saagante ñooy wuññantey awra barki dem boo jaay Moustapha Cissé Lo wax ju bon ji mu wax fii mi ngi fi tege ba léegi te pourtant ñooñu lañ tuddee suñuy njiit waaw waa sabar loolu laay wax réew moom fan la jëm muy Yankhoba Diattara muy Idrissa Seck muy Macky Sall muy Karim Wade muy Ousmane Sonko muy Abdou Bara Dolly comme ci man di doon wax ju bon ku ko wax dañ laa war a teg ci yoon sanctionné la parce que mooy tax nit ñi mën a yaru parce que lii ndaw ñi rek ñoo ciy victimisé parce que ndaw ñi dañuy jàpp ne lii c'est normal mais sa kilifa kay bu taxawee saaga lan moo tax xale bu ndaw bi nàmp di jàng saaga buy jàng wax di ko jànge saaga parce que dafa dégg yaayam di saaga mu jàpp ne saaga c'est normal mais lii lan mooy ndayam lan moo ko jur lan moo ñu yóbbu fii fan la ñu jaar ba agsi fii sénégalais dañoo wàcc yoon Sénégal ga ñu xamoon ci ay teggin wormaal doomu aadama boo saagaa sax ñu téye seen gémmiñ seen fit ji rës Sénégal googu moo dem ba ay kilifaam di taxaw devant écran devant le public di daggi saaga kon kay say gone bu ñu saagaa da nga leen di encourager moo tax ma ne ku ko def moo xam ki saaga Macky Sall la moo xam ki saaga Ousmane Sonko la moo xam ki saaga Idrissa Seck koo mën a saaga nit ku nekk am na sañ-sañu far fu ko neex nit ku nekk am na sañ-sañu ànd ak ku ko neex te sa yoon nekku ci yow am nga sañ-sañu ànd ak kee pourtant moom saagawu la lan moo tax nga ne moom bu àndul ak kii ma àndal ànd ak kee dama koy saaga kon moom dalaa gën a yaru dalaa gën a baax dalaa gën a jub dalaa gën a nite dalaa gën a doon nitu àjjana dalaa gën a doon nit bu bañ finn mais am réew ndax ma ni sa ko yore ci nii léegi ëllëg ñii fi toog nii di saaga ëllëg bu ñu leen joxee réew mi xanaa kon constitution bu Sénégal léegi dañ ciy bind ne saaga dagan na ñi yor réew mi saaga na mooy li ma wax rek mooy musiba ji ñii yor réew mi saaga ak ñii di wut réew mi saaga benn lañu parce que kii fi toog bi mu toogee day saaga kii bëgg a ñëw mi ngi wane ne man itam bu ma dikkee dafay saaga kan moo ci baax débat beneen la déjà musiba la moo tax kilifa yi il faut ñu yar seen bopp yar seeni kaddu yar seeni làmmiñ parce que kaddu bal la saa su xasee ba génn mënatoo koo téye am nañu fi politique Ablaye Wade gi nii exemple la ci politique na digganteem ak Abdou Diouf façon confrontation bu nekk am na ci kenn gisul ay saaga yu mu saaga Abdou Diouf kenn gisu ko Macky Sall la ngi ne exemple la ci keneen ak keneen exemple la ci xëy na ku mel ne Idrissa Seck nangam ak nangam du personne nit ki laa soxla doxalinu nit ki wala système bi nit kiy doxee laa soxla que ça soit comme ci man di doon nag danaa ko tudd comme exemple comme naqari nga xam ne jëmu jee la neexul mais man li ma war a wax danaa ko wax am réew politique gouverne wëree su koo def ci kàddu gu ñaaw ak i xas ak i saaga ak wax lu bon man de ànduma ci àndoo ci déedéet Oustaz léegi wax nga ko ñaawlu nga ko beneen bi ci topp beneen bi lan la dama bëgg nga may ma tëj ko ci affaire mars bi waaw
muy lu ma ñaawlu donte laajoo ma ko. loolu mais man maa ciy waxal sama bopp. benn journaliste bu bokk ci groupe Futurs Médias. xëy dem ci manifestation bu Yewwi Askan Wi moom moo expliqué ci làmmiñu boppam. wax la mu fa dund. mais loolu fu mu tegu. terrorisme boobu fan la tegu. waa léegi daal yow Amadou Sabar Ba sañoo jóge sa kër bàyyi sa njaboot jàng ba xam li nga war a xam jël say këyit déposé ci kër gu ñu naan Futurs Médias di xëy di wàcc bu weer deewee ñu fay la nga jox sa njaboot léegi daal sañatoo ko léegi. loi tere na la ko. Mamor Bakki sañatu ko. boo ko defee tey nga dee. de Oustaz bu xoolee noonu day métti non ah kay méttiwul. gis nga Sabar ñun man boog personnellement sama yoon nekkul ci Youssou Ndour ak na muy politique kam àndal. xam nga lan la sama yoon nekk. Futurs Médias laa am contrat aw kayit wu ñu ma bindal. ne ma ajjuma ñëwal nga def émission yóbbalu jullit. bu weer deewee ñu fay la nga yor sa njaboot. luy sama yoon ci Youssou Ndour ak doxalinam. kuy attaqué kay demal nga attaqué ci kooka bu fekkee moom moo la neexul. waaye foo xam ne barabu liggéeyukaay la. Sénégalais yi la kenn xamut lu ñu bëgg. Sénégalais yi la kenn xamut lan moo ne ci seen bopp. bu dul dara nit ki bu góorgóorloo ba créer employé ci am réewam. lum bon ma ngay employé lu tollu 800 personnes di leen fay. te ñooña bokk nañ fu ne. mais kooka kay bu fekkee am na lu la neexul ci aw doxalin da nga koy régler ak moom direct. waaw Oustaz mais non dafa am loo xam ne trop c'est trop. dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne boo nekkul ci biir doo xam. dafa am loo xam ne terrorisme la ci am réew. boo nekkul ci biir doo ko xam. gis nga muy Futurs Médias muy groupe SA muy D-Média muy site communication bu mu ci man di doon. Walfadjri nga ne na mu bëgg a liggéey lay liggéey D-Média na mu bëgg a liggéey lay liggéey kenn ku nekk da nga am sa ligne éditoriale. te ku nekk askan wi la fi tax a toog. mais lan moo tax ñuy terroriser nit ñi ku nekk barab sàngam tey nga dee. waa Cheikh Diop ma nga xam ne 13h TFM mu toog présenté journal bu paree dem ñibbi weer dee ñu fay ko mu yóbbu ak njabootam lan mooy yoonam bañ bëgg koo bundu xatal ak di ko toroxal ci ay manifestation ban li yàlla am ak Youssou Ndour ndax dañ koo mës a dégg mu samp candidat ni damay politique wala dañ koo mën a dégg mu ne wii président Macky Sall. amaana sax mosul gis Youssou Ndour. mu fay liggéey musuma koo gis. man mii di wax ak yow mii mosoo koo gis Amadou Ndiaye mii xëy na mosu koo gis. wallaahi liggéey moo tax a jóg ñëpp nañu bàyyi affaire groupe de presse affaire yu ñii nangam ak nangam dafa am yoo xam ne mënatu la am fii ci Sénégal nañu bàyyi caaxaan ji. damay toj sa kër ak damay taal sa kër ak yëfi reewande képp la. nit ku nekk am na sañ-sañu wax la mu bëgg a wax. nit ku nekk am na sañ-sañu na mu bëgg a liggéeyee mu liggéeyee ko noona waaw comme naqari nga seet leneen noo def. xëy dañoo nekkul Oustaz dañoo nekkul ci biir rek xam nga boo nekkul ci biir lu la neex wax. non des fois neexul ci xol nag te et puis day tiital ñi nga xam ne sax suñuy mbokk dañ ciy tiit. des saa yow da nga fay dem di làqatu. waaw suñuy mbokk mën naa ñàkk. waaw parce que dund nañ ko ci ndax dangaa rey nit. non dund nañ ko ci bii weesu maa demoon. ndax dangaa toog ci micro bi wax loo xam ne day tax ñoom boo demee dañ laa war a duma. déedéet moom laay wax waaye am na ñoo xam ne mais doo xam lan moo leen animé ba ñuy def loolu. mais maa ngi koy wax keroog dara animé wul lu dul seen kilifa. maa ngi koy wax keroog dara Ousmane Sonko moo taxaw fii Babacar Fall wax na ko barki démb ci faram fàcc wax na ko barki démb wax na ko fii ci RFM matin laaj ko waajam fi teewaloon muy layaami seen kilifa moo taxaw fii ne ci élection présidentielle yu 2012 yi cité RFM 2019 cité RFM ne la ñuy def jaarul yoon ak on attaque mais trop c'est trop dafa ëpp te dafa war a dakk xam naa ni boo nekkul ci biir lu ne ngay njort waaye nag Oustaz yàlla baax na man daal loolu rek laay wax. yàlla baax na ñun ñii ñoo war a baax. non yàlla baax na parce que dañoo xamul ñun ñii ñoo war a fexe ba baax. dañoo xamul te bàyyi caaxaan ndax comme ni nga ko waxee groupe yëpp ku nekk sa ligne éditoriale des fois dinañ la jiiñ loo xam ne du yow te ku xamul rek yaay wax ku xamul. yaay wax ni nga xam ne noonu la kër gi di doxee de manière générale waaw Oustaz léegi nag xam nga nag waxtaan wu nekk foofu mu am saafara. tey jii conseil constitutionnel. joxe na décision moom. waaye Yewwi ak kii ànduñu ci nee nañu def faw ñu bokk. Oustaz tey jii nga yaakaar ne waruñoo xool ab formule daal ngir jàmm am ci réew mi ñu dem ci élection ci jàmm. loolu moom la ma ci waxoon ca début ba. faw saafara am de Oustaz. mënta ñàkk. waaw ndax lii ma gis mënta ñàkk. ndax lii ma gis nii bu fekkee ni lañ demee nar a demee day métti de. état bi rek moo ko mën a indi. parce que ñoom ñoo dugal seeni galgal dugal seeni tappale dugal seeni njuuñ njaaj
di xool ku ñuy éliminer ak ku ñuy autoriser ak ku ñuy fexe mu jàll ak ku ñuy éségal loolu moom seeni tappale la. kon Macky Sall la daal. waaw kon de Oustaz nag de koy nommé. déedéet jubluwuma jëmmi Macky Sall en personne gouvernement bi laay wax man ay turi jëmmi Macky Sall turu Macky Sall sabar yow xam nga ni concerné wu ma. système bee tax may wax gouvernement bi laay wax parce que gouvernement bi yaa tudd léegi conseil constitutionnel Macky Sall la. waaw Macky Sall moo fa toog. ña fa nekk nag. de waxuma lool de ndax jëmmi Macky Sall ji moo fa toog. kan moo leen tabb. de waxuma lool de ay nit ñoo fa toog yu ma jàpp ne xëy na ci sama xalaat. moom nañu seen bopp lañ jàngoon ñu ngi koy jëfe ci wàllu. loolu la ñuy njort de. man de loolu laa njort wax dëgg yàlla waaw léegi nag kon bu boobaa. loolu lépp dëgg la. ànd naa ci ak yow non dama lay tooñ bismillah. dama jàpp ne ñoom ñi ko yàq ñoo ko mën a defar. du Mamor Mbacke ko mën a defar du Amadou Sabar Ba ko mën a defar. gouvernement bi état bi ko yàq. ñoom rek ñoo ko mën a defar mooy nañ ci génne tappale yi. képp ku war a jàll. ñu bàyyi la nga jàll dem élection ku man sa morom duma. urne yi sénégalais yi fay dugg di woote. ay Gambie dugguñu fa ay Guinéen dugguñu fa ay sénégalais yi fay dugg parce que ñoom la yoon autorisé ñu war a woote parce que ñoo am kayitu Sénégal. waale kon nañ dem élection ko man sa morom duma. loolu kay pour man mooy politique bu baax bi. pour nga wan nit ki ne ko maala man. xam nga Ablaye Wade dafa am cesse bu rafet bu mu defoon 2011. 2012. bi Ousmane Ngom ñu ne mooy organiser élection yi ñu ne ministère de l'intérieur ci gouvernement bi nangam ak nangam. Ablaye Wade da koo talañ teg ne jël Cheikh Gueye. def ko directeur des élections dem daanu. kon xam nga transparent. léegi nag loolu la ñuy xaar ci gouvernement bi fi nekk. léegi ñoom ni ñuy def nii. gis nga Macky Sall. jëfam jii muy def nii bu ko Ablaye Wade defoon du mas a dégg monsieur le président. wallaahi alxasim. ni muy def nii ni muy éliminer ay adversaire am ci élimination boo xam ne teguwul fenn. loi nanguwu ko. ci misaal parrainage bii waa cour CEDEAO waxuñu ne nadak. waxuñu ne àndul ak yoon dafay war a jóge. waaw mais dafa bañ. te ku ne xam ne teguwul ci yoon. daa dëgër da dafa dëgër te ku ne xam ne di tegu ko ci yoon éliminer ay adversaire politique doo nga tax mu teg ko. dèjà parrainage kay bu amee xam nañ ñi ko war a woteel. du leer première élection la de parrainage. saa si yow ni ngay waxee damay ragal jàngat place Ablaye Cissé ca TFM dama la koy jox Ablaye Cissé laay jëlee foofu. boobaa ma toog ci wetam. yóbbu la xam naa ne donte mënuma ko wutu waaye mën naa toog ci wetam lu mu xalam ma sàjji. en tout cas daal li wér te wóor mooy Macky Sall dafa war a delloo si xelam. xam ne lii luy passé la ay at yu néew dañuy toog naan président bu tuddoon Macky Sall amoon na fi. mu rafetal ko parce que koo xam ne am nga sens su ëllëg mën nañoo déposé waat candidat doonaat président de la république bu Sénégal parce que asa may na ko. après 2024 bu ko neexee ñëwaat. mais mën naa rafetal kon. mën naa fexe ba yëf yi rafet. bu ko defee bu ëllëgee bu dellu see ñu ne ka ñu ngi la doon xaar kat demoon nga dey waaye doyaluñ kaay toogaat loolu nag fii la ko mën a liggéeyee. waaye ku ma neexul tay nga dee dinaa la tuumaal dinaa la toroxal dinaa la éliminer Ablaye Wade defutoon noonu Ablaye Wade da ko dàq politique téeméeri junni yoon. moo ko jàngal sax. Macky Sall ñaata at la occupé ay poste ci nguuru Ablaye Wade. diiraan li Ablaye Wade toog lépp. wallaay ndeysaan. keroog ba mu génnee ndax dégg nga Ablaye Wade woo ko ne ko ba nga occupé ministère sangam yaa fa luubal lii te bu ko bëggoon mën na ko yow xam nga ni état di doxee. mën nañ ko épinglé ci dara jàpp ko. damay dégg kay ni état di doxee waaye su ma ko xamoon kay. waaw am na loo ci xam. mais Ablaye Wade defu ko. Ablaye Wade mënoon na koo éliminer mënoon naa fexe ba du bokk. mënoon naa fexe ba takkal ko wala mu tuumaal ko wala mu fexe ba gàkkal ab deram yàq casier judiciaire am du mën a bokk ci élection yi kon tey du dégg monsieur le président. mais Ablaye Wade da koo bàyyi mu dem bu dee sansam dana ci jot ba mu doonee sansam da cee jot la ko Ablaye Wade defaloon nag war na koo delloo njukkal moom ci ñi nga xam ne ñoo ko war a wuute gannaawam. mais nag waaye waa ngi bëgg a ñaaw. daanaka sax ñaaw na ba pare ñaawul ba noppi kay. daanaka ñaaw na ba pare. mooy da ngay dem te teewul da nga ci ñaaw. Ablaye Wade di wax dëgg yàlla ba mu demee rafet na ci. ku ne xam ne ne constitution mayoon na ko mu posé waat candidat. lañ doon wax kay mooy yaane woon. doo posé waat candidat. mu ne maa waxoon waxet waaye constitution xaju ko woon. te teewul ba mu demee bañ ko daanee dafa yëkkat téléphone am félicité ko moom. jël ay bagages am demu yoonam. wallaay ndeysaan. rafetal na way wi. kon Macky Sall na rafetal way wi. parce que day dem. xalaa ku li xali day dem. 2024 mu neex ko mu naqari ko day dem. moo ko waxoon leer na. leer na kay. bu kenn tudd ay affaire troisième mandat di ma tudd. loolu xalaatuma ko.
nangam ak nangam mais yooyu xam nañ ne man sax damaa jàpp ne sénégalais yi ñoo am jot nekk di coow ci affaire 3e mandat. waaye koo xam ne xëy na wax na ñetti yoon yu bokkul ne du def 3e mandat. tabay ba tey jii déggaguñ mu génne ci gémmiñam de dinaa def 3e mandat. nañ rafet njort ci ne la mu waxoon ca la ne. non rafet njort te ñu te nekk sur nos gardes. xëy na loolu la. gars yi loolu la mu ngoog léegi nag kon la ca des nañu bàyyi coow li te dem liggéey pour man loolu la. ñun nag ci suñu liggéey la ñu nekk faaw ñu wax. ndax fi la ñuy fay. kon tey jii jàpp nga ne tey jii nii mën nañoo dellu si tamit ci li nga xam ne moom moo xew. conseil constitutionnel ñu bàyyi ñu dem élection ku mën gagné. looloo war a am. ku mën gagné. xam nga lan moo ci war a topp. Macky Sall ci boppam moo war a def discours. ne fii ba 2024 ku ne xam na ne benn at la ba jàpp ñaari at. te Sénégal mën na cee réussir mën na cee tardé. mu officialiser lépp ne bàyyi leen coow li te ngeen dem liggéeyi samay mandat jeex na. moom de mu ngay wax ca biti réew de. yaa ngi mais loolu na ñëw fii wax ko ci ay wolof ak i pël ak i séeréer yu reer. ma nga bitim réew di ne bàyyi leen coowul. tournée média yi de foofu la koy defee. ne leen samay mandat jeex na 2024 damay dem. bu ko defee mu jeex. ak élection législative yi tamit na ñëpp dem ku mën gagné. man sax dama jàpp ne fi mu toll nii élection législative yii Macky Sall normalement waroon na koo mën a bàyyi opposition bi jeexal na di lu muy doyati député ci koo xam li lef de si matul ñaari at day dem ànd ak waa këram na bàyyi ñii ñoo ñu gouverner nekk assemble pour man loolu moo gën. li ngay wax bëgg a ñiite yëf yi daal rafetul de. rafetul moom. ndab li jeex na mais faaw ma ñiit ko. boo moytuwul sax ma bënn ko. déedéet rafetul. Oustaz da nga ci bëgg a defu ñam mu tëdd. laaj bu mujj 2 questions rek mooy que ñi nga xamante ne ñooy leader politique yi ñuy dox ci jàmm di woote jàmm ndax tamit yenn déclaration yi fitna yooyu tamit baaxul ci réew mi baaxul sax ci koomu réew mi. baaxul ci koom-koomu réew mi ndax dafa am yoo xam ne boo koy dégg daf lay tiital. ay ñee ñi ngi fee am na terroriste yi nekk fee am na ñuy taal fee am na ñu bëgg attentat nangam ak nangam. ci yu mel nii moo tax daal man bu ma sañoon nañu wàññi manifestation yi. taluñu ko yow d'accord nga ne sam réew sous développement la nekk Sénégal bokk na ci 25 pays yi gën a walaakaane ci àdduna bi Sénégal ci la bokk. Mamadou Mohamed Ndiaye moo ko waxoon. yi gën a pauvre. waa léegi nag réew moomu ko ca nekk nag wax dëgg yàlla te ne dangaa bëgg réew ma jëm kanam. mais bàyyi ndaw ñi ñu liggéey mais bu dee chaque jour génn leen ci tali bi. chaque jour génn leen mais kañ la ñuy liggéey ki amoon dépasse weer wi passé du ko am ci weer wi à cause yow mais nañu bàyyi manifestation yi te ñu liggéey li nga war a wax ak nit ñi gis nga fi mu toll nii communication àgg na foo xam ne leader politique bi sabar soxlaatul rajo soxlaatul RFM soxlaatul TFM soxlaatul Sud FM soxlaatul Walfadjri mën naa toog ci néegam jëlub téléphone am wax li mu bëgg a wax sénégalais yi balaa noppi mu wër àddina kay jërëtul rassemblement yu dul jeexee taal ak toj ak yuuxu xas ak saaga jërëtu ko. déedéet loolu la rek. waaw kon fii la ñuy yem ak oustaz ci première pàcc bi. ñu ngi jéggalu lépp. rawatina sax ci ëttub taskatu xibaar. jàppoo ne tey jii.